fii mooy Uhud macha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi mooy li ngeen dégg mooy gazwatu Uhud fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yéegee ni yëfar yi jóge nañ Makkatal Mukarrama pour ñëw dugg si Madina subhanallah dal seen kaw ci la génn macha allah mooy que ni ca jàkk ja fa mu nekk fële daal di ñëw fii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mais avant moo ñëw def waxtaan ak saxaaba yi ne est-ce que dañuy des biir Madina wala dañuy génn dem moom yeneen sax mu ne moom préféré na ñoo des biir Madina saxaaba yi ci bari noonu nañ génn ba ñu insisté sallallahu alayhi wa sallam ne nañu génn ba ñu gisee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon toog ñu daal di ne yaa rasul kon nañu toog mu ne abadan après ci la leen ne jaaduwul ci yonent bu demee ba solu pour dem xeexi nee na di dellu si waat ginnaaw maa kaana nabiyin subhanallah iza labisa laamatahu an yadaha hatta yuqatil ci la génnee sallallahu alayhi wa sallam daal di ànd ak sahaaba yi ñu ngi nekkoon au nombre pratiquement de 1000 mais ba ñëwee ba ci yoon bi Abdullah ibn Ubay ibn Salul benn naafeq la lu tolloog subhanallah 300 ñoo ànd ak moom ñoom ñëpp ñu daal di dellu donc jullit ñi daal di des pratiquement lu tolloog 700 plus ou moins yéefar yi ñoom ñu ngi nekkoon subhanallah donc 3000 yéefar yi ñoom ñu yegg si fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñëw ci yoon bi fu ñu wax naan masjidu cheikh yi yonent sallam fa la taxaw daal di préparé waat saxaaba yi defaraat leen macha allah ñu bari ci saxaaba yi bëggoon na ñëw mais ñenn ñi ay xale lañ mu ne leen noo yéen xaar leen ndax ay xale ngeen lu mel ni ki Abu Saïd moom bëggoon na ñëw yonent sant ko yow demal Madina ci biir ci jamaa ji foofu noonu nga xaar ma foofu Muhammad day nettali nee na Abu Saïd ba muy dem maa ngi gis ndeysaan épée bi mu ngi laal suuf tellement dafa nekkoon ndaw après ñu ñëw fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ne saxaaba yi nañu yéeg fii mu daal di jiital ci ñoom Abdullah ibn Jubayr lu tolloog juróom fukk ci saxaaba 70 ñu daal di yéeg fii ni mu ne lu mën a xew bu leen wàcc ak lu mën a xew nee na bu leen wàcc waaye jullit ñi macha allah ba ñu tàmbalee ñoom ñoo gagné ndax tàmmoon nañ avant ñuy commencé di bata di xeex mooy kenn day génn ci yéefar yi kenn génn ci jullit ñu daal di daje ki njëkk a génn mooy Talha ibn Abi Talha ci yéefar yi daal di génn Zubayr daal di daje moom daal di koy macha allah daal di koy faat ñu dégg allah akbar ñu xam ne comme jullit ñi gagné nañ jullit ñëpp ni allahu akbar après keneen génn Shayba Ali ibn Abi Talib génn daal di koy rey keneen génn Utba Hamza daal di koy rey après jullit ñi macha allah ba xeex bañ tàmbalee xeex ba ñoom ñoo commencé gagné bataille bi ci la ñu commencé di séddale macha allah mooy xéewali ñi yéegoon fële daal di ne kon de xeex bi jeex nañ gagné nañ ñu daal di wàcc te yonent bi ne woon na leen bul leen wàcc sallallahu alayhi wa sallam ba ñu wàccee ci la Xaalid ibnul Walid ndeysaan wóori dem daal di yéeg fee ñu encercler jullit ñi damay gàttal rek ñu encercler jullit ñi subhanallah commencé di leen fitnaal allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ci moom ay sahaaba lu mel ni ki Musab ibnu Umayr ak lu mel ni ki ñoom subhanallah Abu Dujaana ki daan takk mooy que ni morso bu xonk bi radiyallahu anhum ajmain ak yeneen ci sahaaba yi ñoo xamante ni bés boobu ñoom Talha wane nañ seen góoraay wane nañ ni yàlla rek pare nañ incha allah imma aljanna imma nasr soit aljanna wala boog ñu daal di gagné ñu daal di remporter victoire bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yéefar yi ne nañu wëri yonent bi daal di koy rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñoo xamante ni ñoom ñoo ko doon couvrir ci ay xale bokk na ci ñoom mooy Umara ibnu Yazid ibnu Sakan finalement moom mi ndeysaan ñu rey ko boobu ñu koy rey ci tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tëdd fa la gaañoo radiyallahu anhu sahabati ajmain ñoo Abu Dujaana moom deewul ci gaañuwul ci xare bi moom plus tard 8 ans après macha allah ca Yamaama moom fa la génnee àdduna Musab ibnu Umayr moom it fii lañ ko rey ba yonent sallam ne jël leen ngeen muur kaw donte ni ci suuf day feeñ waaye muur leen ci kawam mbokk yi luñ ci mën a jàng fii rek mooy que ni ay góor ay nitu aljanna ñoo nekkoon fi ak ay góor ak ay jigéen amoon na ci jigéen ñu mel ni Ummu Sulaym bokkoon nañu fi nekkoon doon faj mooy ñi gaañu ñoo xamante ne dañoo gaañu saxaaba yi bokkoon na ci Nasiba subhanallah bintu Kaab moom bokkoon na ci ñu ne woon dañuy protéger yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñii dañoo bëggoon yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla ne wala tahsabanna alladina qutilu fi sabilillah amwaata bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun ñi ñu ray fii de ca xare boobu ñoom dañu ngi dund biir aljanna moo tax ngeen gis fii nii ñi nga xamante ni lu mel ni ñoom Hamza fii lañ leen suul mooy saxaaba yi ak ñoom Talha ñoom Musab lu mel 70 ci ay saxaaba fii lañ leen suul radiyallahu taala anhum ajmain ku fi ñëw nag looy def mooy ñaanal leen macha allah waaye kenn du ñëw ci almeer di ñaan almeer ka fa nekk naan kaan may ma wala boog di am looy yaakaar ci moom boobaa yaa ngi bokkaale yàlla wala jàpp ni mur bi boo ko laalee da lay dimbali wala da lay dàqal lor wala ñëw jël tibb ci suuf si loolu lépp wala dem ca montagne ba fee tibb fa loolu lépp dañ ko tere incha allah taala ñu bàyyi ci xel ndax lan mooy que ni
loolu la ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon mbokk yi mu ngoog ci gàttal rek incha allah taala gazwatu Uhud mu nekkoon bataille boo xamante ni luñ ciy jàng bokk na ci mooy topp yàlla ak yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ko moyee rek mbokk lu diis mooy dal suñu kaw defet mooy dal suñu kaw ñii defet bi dal seen kaw leçon la ngir ñun ndax lan mooy que ni ñun ñëpp aljanna lañ bëgg donte ni ñoom nitu aljanna lañ waaye yow ak man est-ce que ñun pare nañ incha allah taala comme ñu noonu ni ñooñu pare woon est-ce que lan la ñu joxe ñun ci yoonu borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla yërëm yal na